wa qudratun kattan maa iradatin ànd ak nammeel mooy coobare bu la neexee nga ne maa iradatin ànd ak coobare wajabataa da ngay tëb loxo bi wajabataa war nañu loxo ñeel yàlla ubudanhu nañu ko jaamu wal tujjullo te màggal ko suñu borom kon da ngay war a gëm ne suñu borom kattan la borom coobare la waaw lu mu bëgg mu am loolu lu war ci suñu borom la ilmun xam-xam xayaatun dund maa sam'in ànd ak dégg wa basar ak gis maa kalaamin ànd ak wax wajabat war na lisil basar ñeer borom mbindeef yi waaw suñu borom maanaam xam-xam ak dund ak dégg ak gis ak wax yooyu yëpp yu war ci yàlla la waaw wa kawnu rabbina ak nekk suñu borom taala kawe na xaadiran di aji attan xayra muridin ngeen gi aji namm laa yazaalu du deñ saakiran di santaakoon kon suñu borom xam nga ko xudra mooy kàttan waaye bu duggee ci jëmm xaadir nga lay doon kon suñu borom kàttan la waaw waaye boromu coobare la moo tax mu ne murid iraada mooy coobare waaye bu duggee ci jëmm murid lay doon murid mooy suñu borom coobare la waaw waa aliman aji xam la gis nga xam nga ilmun mooy xam-xam waaye xam-xam bu duggee ci jëmm mooy aji xam kon alim la ñuy wax waa aliman aji xam la xayyan aji dund la samian aji dégg la wahaba maye na wa kawnu ak nekkam xayra basirin gën gi aji gis wajaba war na kon suñu borom jëmm ju xam la waaye aji dund la aji dégg la waaye aji gis la it. waaw mu ne wa mutakalliman aji wax la hadaaka yàlla na jubal allahu yàlla bi yum ni laa ilaha illallah ci barke laa ilaha illallah ne suñu borom kon kuy wax la wa annahu naka moom tastahilu da ngay tëb alay bi wa annahu naka moom tastahilu jomb na alay ci moom addaadu zis sifaati safaani yi lee melo fal tuxiiloo na ngeen ko jombale mais am na melokaan yii mu la wax nii soo ko wàññee ñaar fukk la seeni safaan nag mooy seeni contraire daa jomb ci yàlla moom la bëgg a wax nii ay lum ci jublu adamun ñàkk mooy ñàkk am waxut maa xuduusin ànd ak sosu wa fanaa ak jeex tamaasulun am kem maafti xaarin ànd ak soxlawoo iftunaa xelul kon ñàkk am ak sosu mooy lu am fu mu tàmbalee ak jeex mooy lu fi nekkoon ñu dem moom yàgg mën a jeex na ñu ne jeex na ak moroom ak di am soxla yooyu yëpp daa jomb ci yàlla taaddudun limu ajzun lot karahatun sibel sàmmam tëx joxlun ak réer wa mawtun ak dee maa bakkam ànd ak lu yëpp daa jomb ci yàlla yooyu yëpp waaw wa kawnuhu ak nekkam ajizan di aji lot aw asamma wala muy aji tëx aw kaarihan wala muy aji sibeel aw jaahilan wala muy aji réer aw ama wala muy aji gumba waaw aw mayitan wala muy aji dee subhaanahu tudd naa sellam ka aw abukama wala muy aji lu yi melokaan mustahilaatun waaye jomb lañu ala rabbi sama ci borom asamaan waaw wa annahu naka moom subhaanahu tudd naa sellam nga laa yajibu du war alayhi ci moom sey dara bal li fi ne yéexabu dana maye li fadlin ñël ngëneel waaw da ngay tëb li fadlin da ngeen ne yéexabu dana maye li fadlin ñël ngëneel li mu bëgg a wax mooy suñu borom dara waru ko lu am rek moo ko def ci ngëneelam da ngay dagg faa gi indi ko ci ajis gi am nga fa ajis fi boo liiree wax ji foo muy daanoo di nga gis ajis da ngay dagg faa gi nag yóbbu ko ci ajis gi fa ajis ngay wax fa ajis na nga daganal fi ala kulli mumkinin jëfam bépp mbindeef wa tarka ak bàyyi ga fi xaq yi ci àqam ku fiita yàlla na fegaleef la al ifka aw dur mooy sos maanaam li mu bëgg a wax mooy suñ borom bind mbindeef yi daa dagan ci moom nekkul lu ko war lu dagan ci moom lu dagan nag mooy loo xam ne am nga ak bàyyi ga ñoo yem rek kon yàlla bi mu bind mbindeef yi nekkul lu war ci moom daa dagan ci moom rek dalilu naa suñu tegtal ala tihil asrina ci yilee ñaar fukki melo bayantoo béraloon naa ko fii xëyrisa ci beneen téere budul bi tapi nan ci ak leeral ne ñaar fukki melo yi leeraloon na ko ci beneen téere budul bi li anna zal kitaab ngir naka bi lee téere zo taqaddumi boromuk jiitu la alal kabiri ca téere bu mag ba alkaasifi ba aji wuññi al munbahimi lu lëmu la ne téere bi moo jiitu téere bu mag ba nag mooy Mawaahibul Quddus nga xam ne lu la lënt fii ci tasawudu si xaar boo demee foofu mu leeral la ko fa